asalaamaaleykum yéen mbokk internautes yi nga xamante ni yéen a baaxoo di suivre seen chaîne Lion SN tey nag ñu dikk ak yéen ci xibaar bu yees ñeel kii di Ousmane Sonko le leader de Pastef gannaaw rek moom ba nga xamante ni mi ngi waajal lancement wu deuxième phase du programme am bii di Buro nga xamante ni moom la jagleel li nga xamante ni moo di Ziguinchor ngir mën a soqali dëkk bi waaye it permettre population bi ñu am dundin wu gën a mucc ayib. moom nag ci loolee rek lay lancé li nga xamante ne moo di deuxième phase bi à partir du 3 octobre jàpp le 4 ci loolee nag la prévoir daal di invité kii di le maire de Dakar di Barthélémy Dias ngir mu ñëw fekk si ko foofee ca Ziguinchor ñu àndandoo li nga xamante ni moo di lancement bi moom Ousmane Sonko nag mu mel ni rek dafay gën a dëggal li nga xamante ni mooy xaritoo bi nga xamante ne ñu ngi koy wax digganteem ak Barthélémy Dias waaye it déggoo bi nga xamante ne am na ci ñoom ñaar. malgré li nga xamante ne nag mooy détracteurs yi nga xamante ne ñi ngi attaqué Barthélémy Dias tous les jours ci réseau yi ak li nga xamante ni mooy ci médias yi moom Ousmane Sonko rek mu mel ni rek kuy dëggal ni moom il est à 100% avec Barthélémy Dias waaye it mi ngi koy soutenir ci lépp te it dina leen wan ni moom ak Barthélémy Dias réerawuñu benn yoon et que ils ont beaucoup de choses en commun. waaye it beneen manière la rek pour montrer sa solidarité à l'égard du maire de Dakar ngi wan ne ko moom il est à 100% avec lui et que mi ngi koy soutenir bu baax a baax a baax a baax. ñuy fàttali rek ni deuxième phase boobee moom Ousmane Sonko mi ngi ko jagleel ci lépp loo xamante ni dafay jëm ci renforcement li nga xamante ni moo di poste de santé yi nga xamante ni nekk na foofee ca Ziguinchor waaye it réception wu yeneen matériel yoo xam ne dafay permettre ñu assainir dëkk bii di Ziguinchor. loolu nag mooy li gën a fës ci programme bi waaye Ousmane Sonko du ñàkk mu am yeneen i mbir yoo xamante ne dina ko partage ak population yu Ziguinchor ngir wax leen fan la jëm ak ñoom ci deuxième phase bu bureau bile.